kon sëñ Malick xam naa nag balaa ñuy jeexal dana am tuuti rek loo xam si ne danañ ci waxtaan ci actualité fi nga xam si ne mbooloo maa ngi koy dajee rek def naa waxtaan woowu moo nga fay jib muy affaire Ousmane Sonko wala Ousmane Sonko Adji Sarr comme yow sa xam-xam dafa màcc ci sunu borom may la peut-être nga mën a gis loo xam si ne mën nay ñëw yi ëllëg te ñu ci bëri tey ñuy ragal avenir u Ousmane Sonko ndax dana amati avenir ci politique fekkente ne maanaam lii ñu koy giiñ lu avéré la mën nañ ne politiquement dafay daal di moor ñu ci bëri ñi am jiixi jaaxal ci seen xel di ragal ndax Ousmane Sonko amati na avenir u ëllëg wala déet wala ndax dina ko am wala déet tey ci sa xam-xam yi nga xam si ne sunu borom may na la ko su ma la ci laajoon question ne la nan nga gisee avenir u ëllëg bu Ousmane Sonko lan nga may wax. waaw sëñ Maam Thierno def nga lu am solo ndax àdduna bu tollee fii ni ñu war a laaja science yi laaja ko politiciens yi noonu lañ war a laaja sëriñ yi lasraar yi ci seen wàllu xam-xam nan lan ko ndax lépp xam-xam la ndax xam-xam yi ñoo wute moo tax wax ne laaj leen fasalu ahla zikri laaj leen ñu xam man nga ma bëgg a waxe ci xam-xamu asraar Ousmane Sonko digganteem ak Adji Sarr nga wax digganteem avenir am nga wax Ousmane Sonko dafa nekk koo xam te ne bidiwam dafa nekk koo xam te ne bidiw bu bari ay noon la waaye nag digganteem ak li xew nii dafa mel ni diggante Moussa ak Firawna. boo nee dafa mel ni diggante Moussa ak Firawna. waaw maanaam Moussa génnoon na ca pexey Firawna ya. aha Moussa Firawna nan ni mu ko sonale téewut Moussa mu jël pouvoir ba ndax Firawna de Moussa dafa bëri woon ay noon yu koy pexeel li xaw ni ci Ousmane Sonko lépp pexe la waaye dañuy wax ne ay noon fu nit ki bu nee nekk sa kanam nara am li muy sàkku ay noon ñoo ciy bari Ousmane avenir Ousmane Sonko lii da koy gën a defar man du ma politicien de ci xam-xam laay waxee ci li ma gis man. attends asraar bi. nitu asraar bi. waaw moom mooy wax wala nit ki nga xamante ne dafay waxee rek ak xelam. nitu li may wax di ci asraar laay waxe Ousmane Sonko bi ma xoolee mbir mi Moussa la taxawee ci xam-xam buntu Moussa la taxawee kon loolu da ciy tegtale nag ci suñu xam-xam bi ñu jàng ñun Ousmane digganteem lii xew nii ak fa mu ballaloo ñoom ñaar diggante Moussa ak Firawna la loolu ak digg la laaj. pexey lu mu bari Ousmane ca kanam la jëm. yaa wax lii de sëñ des na yeneen pexe nag yi war a ñëw. yaa wax lii de maa ko wax des na yeneen pexe yi war a ñëw. maam buy bu jàllee am na beneen buy ñëw. am na yeneen pexe yi war a ñëw. yooyu moom du rëy ba toll ne bii. bu sàggunu sax yooyu sax mooy gën a rëy. kon kii man la. yooyu sëñ bi mooy gën a yee yooyu mooy gën a rëy waaye nag teewul nag avenir Ousmane Sonko lii mënu ko yàq dafay gën a yëkkati dafa am ni ñoom seen vidéo li leen di gën a tuumaal di leen gën a sosal di leen gën a bëgg a xeex seen vidéo loolu moo ko gën a yëkkati li yasbutuuka aw yaxtaluuka aw yaxrajuuka wa yamkaruun la wallaahu xayrul maakirin Ousmane Sonko foofu la taxawee ndax yàlla dafa wax ne am na ci ñoo xam ne bu leen di rek samp nit da koy xam ndax fi Moussa Firawna da nga ko wax ne ki la sa nguur ki ko nar a jël góor lay doon Firawna rey na nangami junni lii la rey si fa la fiir am at mu ne rek góor bu juddu mu rey. looloo waral bëggul góor taxaw looloo waral nit ñi daan jël seeni liir du ko dugal ci cin moo waral cin bu la romee ñu ne tegal enquêteur bi toll nañ foofu jamono Firawna. waaw. boo yoree cin ñu ne la tegal xool ba xam ne nekk ci biir ab liir bu góor nekku ci. te loolu information ñabarkat yee ko waxoon. ndaxte di daw ki ko war a wuutu rek. ki daw ki ko war a wuutu fekk yàlla dawal na ko bu yàgg te fekk na kii moom sax Firawna Moussa ko war a rey ndax da ko labal. te Moussa pexe yi na def na ko Firawna diggante Ousmane Sonko ni ak kii nag noonu lay am moo tax kon réew mi maa ngi ñaan suñu borom def ci sutura te def ci tawféex te def ci jàmm te xam ne ku yàlla jàmmul doo jàmm man nag dama waxuma politicien damaa waxe xam-xam asraar Ousmane Sonko man maa wax ne digganteem ak lii xew nii diggante Moussa la ak Firawna ndax Moussa la taxawee.
moo tax lu coow li bari lu wax ji bari jàmm rek moo cay mucc. kon sëñ Malick yaa wax lii ci kanam Sénégal yi yëpp ñu lay dégg. ñëpp dégg ko. baax na avenir ba ci kanam. Askan Wi TV, c'est la chaîne la plus proche de vous.